mbokk yi assalamualaikum ñu ngi nuyu ñi ñuy sétan ñëpp di doore suñu wax fi ñëpp doore rek moy bës bi bësu tiss la ci sénégal moy ñaar fukki at ci gannaaw lu mat ñetti témèr ci ay bakkan rotna ci lo xamné ci suñu ciosan ak suñu aada dañuy faral di wax ni ndogalu yalla la waye ñepp xamni ciagante nit mo gëna sabab lool at bu ne nak mu am ñuko taxawé nenn bu melni at bu ne rek day gëna wañéku té lool moy andi faté moy andi ñu dem ba faté lo xamné du ëpp faté la waye celebration yi baxna commémoration baxna waye amna lu ko gën moy ñu fexé ba xam ku def ak li tax mu def ku ci def naka sudul nonu wara mëna uyu ci kanam yoon ndax fi lek lolu amuñu culture bobu ci suñu rew lu ñu mel du fi joggé bis bu ne nga dégg ab gal gu suux amon na daawati jek fele ci tuba ko ta bitenti ay bakkan yu bari rot ci bis bu ngeen nga deg accident circulation bo xamne lu bari ci bakkan dina ci rot te bo deme ba ci bir negligence humaine rek moko waral depuis ki bayyi auto bu daw te warul daw ndax warul mu na am visite technique ba kiko arrêté ci yoon bi gis ni ay papier matul mu bayyi ko mu dem ba ci chauffeur bu ko dawal ba kenen ak kenen tank amuñu culture bobu ni dañuy xol responsabilité dama wax nak du rek ci mbirum lu jëm ci transport waye dafa jëm ci bép fan moy ñun sénégalais war nañu xolat suñu bop ci niñi doxale parce que bënd lu ñuy dal ci ay immeuble yu daanu ay bakkan yu bari rot ci te ñepp gisoon nañ ni immeuble bi ci fele fofu la jëm ñu bayé ko non motax commémoration bi nu mu bax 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 amna lu ko gën moy nañu fexé ba xam ku def chaîne bi yépp nak daadi len jaarale fiñu len wara jaarale kon ñi ci seen bakkan rot te den lañu ci aduna cheikh tidiane ñu fatali nako musul am accident bu toll nonu ci dégâts humains yalla len yalla yërem te jéggal len yalla yalla xaren aljana donte sax japp nañ ni liñu jang ci diiné moy yenn xétu faatu yi kuko faatu dañu japp ni shahid nga moy martyr nga cieur bi islam jox martyr moy mën nañ la sour te duñ la sang sax cër bobu nga am waye nak lu metti la ci famille lañu wara waxtane nak ci ay pogn dina ko doore ci assemblée nationale def na ñi ci wara waxo nañ ci yenn ci li am biir assemblée nationale waye man lima bëgg wax nak ci touru conférence des leaders yépp moy ndaw yi ñu téwal ñun yewi askanu ci assemblée nationale lañu fa def lepp and nañ ci ak ñom à 300% ma baam wat ko parce que dañu ne ci réew mu xawa doy waat de leur leçon yu bari lool critique bi yomb nak dem nañ sax ba nan li de xam nañ ni leader yi sant ñu len ko mo wax ko fi nak ñun leader yi ño len sant taxaway bobu bës ba joko nañu ak ñun suivre nañu li xew ci suba ba goudi ta and nañ ci mu leer nañ te sa su demate non lañ leen sant mom moy nañu abat taxaway bob bu yebo nak Macky Sall créer caserne de gendarmerie ci bir hémicycle bi lan mo waral lolu nak moy mandat bi len sénégalais jox moy na assemblée soppiku moy na assemblée bi nga xamné moy voter loi na doon mom ki ñëk di appliquer loi assemblée bi nga xamné moy voté loi mom na jitu ci appliquer loi assemblée ñaar ñoko sék constitution ak règlement intérieur de l'assemblée constitution dafa wax ni li moy ciiru assemblée nationale li moy ciiru député bi ni lañu wara doxalé bir assemblée nationale règlement intérieur assemblée nationale ñew motaliko né assemblée nationale len luñ ci wara doxal ni la wara doxé
ñom nak biñu nekké fi ba légui yalla dafa nat won ñuy am majorité écrasante ba nga xamné dañuy ñew tek sen homme ci règlement intérieur bi di appliquer lu leen neex ku wax ñu ne la minorité ngeen nopi leen lool mo fi Moussa am ñun ñi xex nañu assemblée nationale té dañ koy assumer parce que gis nga Sénégal nañu bay yenn wax yi xex ci bopom du moy problème bi lan mo andi xex bi ak lan mo tax nit di xex yonent yalla ko yoni te ken gënu ko bëgg jam waye bu démé ba génné jaasi xex amna lu tax ñi tok fi nan ken warul xex jam ñom ño gën yonent dañu gën yonent mi nga xamné xex na te su xexulon tay islam do exi fi kon nañu bayyi yenn wax yi ay xalé buñu tongowé da ngay japp sét ku togn nga télu xamné ko ya togn boko mënul da nga nopi ci wax ji waye no déception ñun di taxulon ñëpp leen assemblée budé ñom dañu ñëw assemblée nationale bëgg imposer dudul yoon lan la député opposition ra def sol sen costume cravate croiser les bras de suñu yoon néw ci ëlëk buñu ñëw bëgg voté ben loi pour ci goor jigen wala dañuy voté loi pour yokku ñëggu ciép wala ñëggu diwlin wala leen ak leen opposition bi leen ñi la wara démé ñom ñi né dañuy téggi loi daj koy def par force lan la opposition wara def liñu def barki demb lañu wara defat motax mané len nga ci galama sigil ngeen ñu parce que man nek na assemblée 5 ans minorité lañ fo won di ci xamna limay wax bis bu neñu jalgati yoon te mëno ci dara lool nak mo jeex tak nak ndax nak ño leen ëpp doolé assemblée de majorité sax amatuñu ko ndax 83e bi neena légui non inscrit la ëpp ñu lim gënu ñoo nek ndaw ëpp ñuy katan duñu ñak ful nak bañu jaay ñu lenn li ci biir assemblée lolu jeex na assemblée li tax nak liñu def am solo lan mo ci teggu la ci le tepp ci ñaari fan yoy yeb dañoo delu ci négocier lepp dañ ko waxtane lepp dañ ko waxtane waxtane nañu commission yi nañ ko wara teureulé kan moy jël ban nangam bi ñu ñëwé lan lañu waxon ci commission ñom ñoy tan lu leen neex opposition do ga tan gaay neul du fi amé dañ koy waxtaan ba déggo assemblée bo xamné oppo fa doolé gestion paritaire la wara doon opposition limu wax rek moy dañu tok waxtaané mbiri fi kenn bu ko fi lu yakal sénégal kenn du fi def lo xamné dang koy bloquer pour bloquer rek pour le plaisir dédét luñu andi lu bax ñu woté ko luñu andi lu baxul ñu neen du fi amé lool moy assemblée nationale lool la sénégalais bëggoon ci ñun motax ñu jox ñu 80 députés de l'opposition 2 non 3 non inscrits moy 83 ñom 82 kon est-ce que